Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye dal leen ak jàmm ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. ñaari weeru salaire nag la ñuy laaj ñoom liggéeykatu poste yi tax nag ñu daal di takk ay morso yu xonk waaye itam nag taxaw ca buntu bureau poste bi nga xam ne moo faytee fii ci diwaan bu Kaolack ngir ne daal ñoom dañoo soxla seeni salaire ndax nag ay njaboot lañ te rawatina ci jamono ji nga xamante ne bii ci feet nañu nekk ñi nga xamante ne bii ñoom la feet woowulee daal di soxlaa li tamit nag bëgg nañ yóbbul dara seenum njaboot ba tax na yëkkati nañ seeni ay kàddu dañ ca dikk ak Cheikh Tidiane Diagne la jaaykat ya ca marché central bu Kaolack daje ak taskatu xibaar yi di jukki nag seenub naqar ci seenub délégué principal u marché boobule di Lamine Ndaw ne daal moom dafa jël ab place daal di koy samp te fa mu ko samp nee nañ ci kaw yoon la te it tamit nag warul ba tax na it tamit nag ñu nga cay daal di addu di wax ne ñi nga xam ne ñoo di kilifay ak mairie bi nañ ca wax ci nu mu gën a gaawee bu dul loolu ñoom dinañ soobu ci ab ñaxtu dañ ca dikk ci biir xibaar yi ñi nga xamante ne bii nag ñoo fi amoon jafe-jafe ci at yi ñu weesu muy wàllu politique ak manifestation yi nga xamante ne bii amoon na fi am ñu ca jëlee woon ay gaañu am ñu ca faatu am ñoo xam ne caabi faytee woon na leen gannaaw nguurub Sénégal daal di jukki koppar gu takku nag ngir jagleel leen ko waaye nag la nga xam ne moo cay laaj ba mooy daal ndax koppar googule ñi nga xam ne ñoo ca faatu seen i njaboot la ñu koy jox wala ñëpp ñoo ca bokk lay ruumandaat ci suuf mooy koppar gi dañu koo bëgg a wàññi dañ ca dikk ci biir xibaar yi buñ ca noppee dañ ca toftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane ndar keppale ko li ci yéene kaay yi ak Seydina Omar Cissé mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar ngeen taaxir lu tuuti ma dugg ak yéen ci yàttal week faram fàccee bi gannaaw bàkk bi lay doon. xibaar yi ak Mariama Ba. bàkk ba jib naa ba noppi Alfayda FM kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye juróom-ñeent fukk yu taftal la benn ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër tey naka di alxamis ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weerum décembre atum ñaari junne ak ñaar fukk ak ñeent njàppal koddu sekk keneme la ñuy seen ci machine bi na ma ko junjee woon ca bopp ba nu laay duggee ci yàttal week faram fàcce bi liggéeykatu poste yi nag ci diwaan bu Kaolack daal di takk ay morso yu xonk taxaw yi tamit nag seen buntu bërëb bu liggéeykaay boobu li ko waral daal mooy nee na ñu ñaari weeru salaire yoo xamante ne bii poste ameel na leen ko tafayuñ leen ko te ñoom doon nañu ay borom kër doon ay borom yi njaboot ba tax na itam nee nañ mbir ma du ca dal la ñu soxla daal mooy ñu jox leen seen salaire seen kàddoo ak Cheikh Tidiane Diagne. ay morceau yu xonq cuur la ñu takkoon daal di taxaw fi nga xamante ne moom moo di ci bureau poste bi nekk fii ci capitalu Saloum liggéeykat yi nga xamante ne ñoo nekk ci barab bi ni mel dañoo toog ñaari weer yoo xamante ne fayuñu leen seen salaire ak jafe-jafe yi nga xamante ne mu ngi alawtikoo kër gi ba joonu yàlla tey li nag moo waral sitting bi nga xamante ne amal nañu ko ci seen buntu barabu liggéeyekaay Mamadou Sadio mooy secrétaire général SNTPT banqaas gi fare fii ci capitalu Saloum. xam nañ ni poste bi mu ngi si jafe-jafe donc dèjà toog ñaari weer fayeeku woo salaire dafa métti nga yor njaboot boo xam ne ñii ñu ngi jàng waxatuma la solo boutique sax nga xam ne mu ngi si koñ bi nga xam ne foofu nga doon jëlee sa ravitaillement bu demee ba wóolootu la joxutu la dara donc yéen xam ngeen lu muy nuuru si famille dèjà waaw ak période fête yi ñu nekkee nii ñii ñu ngi feete ñeneen ñi mënuñu feetu ak boole ci banque yi ñu ngi ñuy dagg double coupure parce que échéance bi day ñëw ba fekkante si beneen donc dañuy dagg donc loolu jafe-jafe boo xam ne ñu ngi koy dund. Bi ni mel góor ñi weetuñu ci woon benn yoon ndax ñi nga xamante ne ñoo di soxna yi nekk ci kër gi ni mel ñëwoon nañu gunge si leen madame Jonnu Agnès Tendeng Sène moo wax ci seen tur. sa doom bu demee école fayul nga am location ay weer fayuloo ko ñu ngi lay interpeller de gauche à droite fayuloo mbaa di la teg pression ñun nag en tant que waa UNSAS dañu ñëw collaborer ak ñoom parce que nag ci suñu biir la ñu bokk organisation yi ñu ngi ci bopp ba tey di négocier mais jusque là gisuñu solution par rapport à ça jigéen ñi ne ñu koy dundee ñëpp xam nañ jigéen njëriñam ci kër kon nag vraiment état gëstu leen jigéen yi gëstu leen njabootu poste yi nga xamante ne tey jii lii boobu ay weer ñu ngi nii mënuñu jot lu ñu soxla. yaakaaroo yàkket mënees na koy waxee noonu bu ñu sukkandekoo ci seeni kàddu ndax ñu ne amoon nañu yaakaar ci nguur gu bees gi nga xamante ne moo nekk ci réewum Sénégal ne jafe-jafe yi poste di jànkuwanteel bu ñëwee dina ci indi ab saafara waaye lii xëy ni neexul. ministre bi recevoir na directeur général recevoir na syndicat yi mais déjà boo xoolee waxtaan bi lu mu wax dalul suñu xel ndaxte ñoom restructuration bu ñu wax yëpp dañ koo tegee fële mu ñuy wax ay wax 2025 situation bi dina réglé mais léegi diggante octobre novembre décembre bi lan mooy saafara waxu ci dara mais loolu vraiment dalul suñu xel
boobu ba tey ñu ngi négocier mais gisaguñ lu ñu am kon nag nañu jàpp ne sës nañ te comme bu ñu sësee nag nit bu sësee moom bu exploser rek day jur leneen kon nañu góorgóorlu def dara ba ñu sentir ne au moins ñu ngi régler situation bi ñu am ci espoir. ñu ne directeur général bu bees bi nga xamante ne tamit teg nañu ko ci bopp kër gi lee dañu ko jox marto rek waaye waxuñ ko fi muy daaj maanaam gunge gi nga xamante ne moom la ko nguur gi waroon a gunge dafa des lool la. Moustapha Thiam nag moom moo nekk secrétaire général doon adjoint nag mbootaay bi nga xam ne moo ëmb nag liggéeykatu poste yi ak télécommunication mu ngay daal di xamle nag lu jëm ci wàllu ñaxtu boobule doonul liggéeykatu poste yi kese waaye sax ñi nga xamante ne bii dañuy jël seeni koppar di ko denc ca poste ñoom itamit teew nañu ca ñaxtu boobule ba tax na nguur gi dafa war a saytuwaat bànqaasu poste kàddoom ci waxukaayu Cheikh Tidiane Diagne. famille postale ñoo génn taxaw fii si bindu poste bi di wax seeni naqar su ma nee famille postale damay wax ñiy liggéeyee poste ak ñi nga xam ne nii dañuy jël seeni moomeel di ko dénk poste ngir yaakaar poste tey soo gisee ñii nga xam ne tey ay vélo taxi jakartaman lañ di jël seeni xaalis di ko dénk poste ñii nekk ay baykat ñii nekk ay artisan jël seen xaalis ak ay restauratrice di ko dénk poste tey ñoo ñëw bokk ñun xeex bi loolu li muy ëmb ak li muy wane mooy poste kat poste ñëpp la poste sénégalais yëpp la kon su amee jafe-jafe nañ jàpp ne secteur économique yëpp am nañ ay jafe-jafe ba tax ne loolu dafa romb sax laaj suñuy salaire ndax ki waroon a xëy ñëw jël xaalisam dem di si liggéey ñëw mënu ko jël dafay foog ne agent bi mu jàkkaar lool moom moo ko teg naqar boobu ba tax na suñu agent yi dañoo exposé wu à des agressions morales ak agressions physiques loolu bokk na si tax ñuy ñaxtu bëgg loolu dakk te li koy dakkal mooy état daal di trouver ay yoon yoo xamee ne ni dem na saafara jafe-jafe yi poste di dundee jafe-jafe yooyu nag dafa mat a leeral bañ ko doon dund tey ñii yor réew mi tey muy le président son excellence président Diomaye Faye daan na bokk ñun xeex bi yoroon estati secrétaire général bu syndicat des impôts et domaines bañ ko daan xeexit kii nga xam ne le premier ministre di Ousmane Sonko nekk député vaillant député bëri waan na si ay intervention lu mu daan xeexal poste si biir assemblée nationale tey kii nga xam ne mooy député di Guy Marius Sagna yàgg naa taxaw assemblée ñëpp di ko gis muy réclamer poste seeni salaire si lu jaaduwul toog ba le 25 ba le 26 doo fayeeku sa salaire kii di député Rokhaya Ndiaye nekk vice présidente à l'Assemblée nationale ñëw na fii bokk ñun tey sitting bii nii ñuy taxaw buntu poste bi di ko def kon ñoom réeréewuñ li nga xamee ne mooy jafe-jafe poste li ñu bëgg nag tey mooy diggee bor la li ñu doon xaar ci ñoom mooy tey ñoo yor nguur gi nañ saafara jafe-jafe poste loolu lañ leen di ooyee ndax état li ñuy wax continuité la ñoom bàyyiwuñ ko fi waaye ñoom kat bi ñëwee fi lañ ko fekk directeur bi ñu nommé mi ngi mel ne nga jël mécanicien nommé ko te joxe ko outil nit ki soo ko joxul outil aussi liggéey ba nga ko mën a def loo mënu ko def bu fekkee mécanicien la nommé nañ directeur bu bees naam ñuy xaar dara si moom mu nekk un pur postier waaye joxuñ ko benn moyen boo xamee ne mën na ci sukkandiku ngir doxal poste bi liñ bëgg état recapitaliser quand même la poste. Gorgui Pouye nag moom moo nekk secrétaire général régional UNSAS nag bu Kaolack ci teewaayam ca ñaxtu liggéeykatu poste yi mu teewoon fa nag ngir jàppale leen ngir ñu mën a jotee si seen salaire kàddoom ci waxukaayu Cheikh Tidiane Diagne. tey dañoo ñëw fii jàppale suñ mbokk liggéeykatu poste yi nga xam dañoo ci situation bu métti moo dee toog nañ ñaari weer maanaam mois de novembre bi jàll ak mois de décembre bi ñu teg le 25 jotuñ seen salaire te situation boo xam ne ku ne xam na ne liggéeykat salaire am ci lay dund ci lay dundal njabootam ci lay def ay soxlaam donc bu toogee ñaari weer fayeeku ko xam nga ne mu ngi ci musiba te loolu nag liggéeykat yi ñoom nekkuñ responsable bi état mooy responsable bi kon état na fexe bañ liggéeykat yi del ci seen droit boobu donc ñëw nañ fi jàppale leen au nom de l'UNSAS te centrale syndicale tamit ñu ngi leen di interpeller ñu jël question bi en charge pour ñu mën a faj soxlaay liggéeykat yi loolu daal mooy wax ji gis nañ nag ne état moom moo waxoon ne day def restructuration mais boobu ba léegi ñaari at a ngi nii loo xam restructuration dara doxal bu ñu demee ba léegi fay salaire amatul nag moo di ne fañ jëm kon fu lëndëm la li ci des moo di ne gis nañ ci loi de finances 2025 bi que ne dans le projet de budget ministère de tutelle bi sax wàññi na ci lu jógee 100 millions yoo xam ne da doon jëm ci paiement salaire u fonction kii bi donc kon mu wane ne fi ñu jëm daal du fa baax léegi nag li ci des moo di ne ñun danañ jàppalante même bu jaree ñu paralyser dëkk bi sax danañ ko def ak organisation syndicale yi ba liggéeykat yi dellu seen soxla tey le 25 feet yaa ngi ñëw xale yaa ngi jàng donc kenn jotu salaire loolu métti na te nous demandons à ce que nañ fay salaire dans les plus brefs délais amul délai bu ci loolu. yaa ngi wax ne situation yi xaw na doy waar nu ngeen koy dundee. waaw non jafe-jafe ku ne xam na ne liggéeykat bu toog weer ba dee ci la xalaat li mu war a def ko bu ko jotu ko boobu jàll na ba bii ñëw le 25 ça veut dire que kon conditions yi métti na mais métti na ci ay gor yoo xam ne seen ñax la ñuy dundee donc kon doy na waar métti na trop mais nag métti boobu tamit ñu ngi leen ci ànd ak ñoom ci métti boobu di leen wax ne nañ gën a góorgóorlu mais li wóor daal moo di ne ci fan yi di ñëw di ngeen dégg
ne situation bu soppeeku na waaw ci nii wala ci nale waxtaan ngeen ak kilifa yi wala yàgg nañ di waxtaanee organisation syndicale ñu ngi waxtaan ak direction bi ak ministère de tutelle pour ñu am ay solution mais dafa mel ni daal ñoom fañ taxaw fa lañ taxaw jéemuñu def benn effort pour soulager les travailleurs donc loolu nag moom ñun duñ ko seetaan danañ interpeller organisation syndicale surtout centrale syndicale yi gën a représenté ñun ñu dem bu jëree paralyser réew mi sax nañ ko paralyser pour soit porter dellu seen jaaykat ya ca marché central bu Kaolack nag amaloon janoo ak taskatu xibaar yi di jukki nag li leen métti ci ki nga xamante ne bii moo di Lamine Ndaw mi nga xam ne moom mooy délégué principalu marché central bu Kaolack ci nag ne dafa daal di daaj ab place te nee nañu fa mu ko daal di daaj daal place boobu lee ab kaw yoon la ba tax na itamit nag la ñuy sàkku mooy mu daal di koy sampadi te itamit nag ñu ngay joxoñ baaraam mairie bi ndax nee nañu ñoom ñoo ca daal di ànd ñoo ko daal di dooleel seeni kàddoo Kalim ba dax Jóob ab place bu yees la ñu nemmeeku nag ci marché central bu Kaolack bi li nag ci booru mbaaru cere li nag doon loo xamante ni nag lu doy waar la ñoom commerçant yi nekk foofu le nag di ko ñaawlu rax ci doole naan du dëgg du yoon te nag place bi moom dafiy jóg ci nii wala ci nale Matar Gueye moom mi ne nag mooy délégué principal par intérim bu regroupement des délégués marché Kaolack gi. waaw tey li ñu fi dajale dafa am loo xam ne dañoo xëy keroog ajuma ñu xamal ñu ne minuit ci guddi am na koo xam ne mu ngi tudd Lamine Ndaw ñëw fii ci marché bi ànd ak ay menuisier ak ay matériel daaj place ci digg yoon yi nga xam ne fi ñu doon jaar muy place publique te loolu ñu jàpp ne du dëgg du yoon bi ñu defee suñuy investigation xam nañ ne amul benn yoon boo xam ne may na ko mu daaj ko fi. ginnaaw nag bi ñu sukkandikoo ci ay kàddoom mu jàpp ne nag am na nag ñu nekk ci ginnaaw ki nga xamante ni moo di borom place bi lee dafa mel na que am na ñoo xam ne c'est les proches collaborateurs du maire ñoo xam ne ñoom ñoo nekk ci ginnaawam di ko soutenir loolu nag la ñu bëgg ñi nga xam ne ñooy autorités locaux yi ñu xam ne loolu duñu ko nangu réew mi dañoo toll foo xam ne slogan bi benn la muy jub jubal jubanti boobu nag nekkul ne ay wax kese la lépp loo xam ne jaaduwul fu ñu ko gis ñëpp a war a àndandoo jóg xeex ko te lii jaaduwul te boobu ba léegi ñi ngi déglu mairie bi waaye ba léegi àddooguñ ci ca wet ga kii di Mbaye Sow moom mi leen jàpp ni lii dafay war a dëñ bu may loolu nag dañu jàll ci étape boo xamante ni nag dana gën a jéggi dayoo suñ ci ñëwut jël ci seen responsabilité daf luy yoon ñun danañ jug fajal sa suñ bopp te boobaa day gën a ñànga parce que tey jii am na kilifa yoo xam ne ñoo fi nekk ñoom ñoo ñu war a liggante suñ problème su fekkee ne liggante wuñ suñ problème su askan wi jugee du liggante seen problème dana demee neneen te loolu ñaanuñu ko yàlla parce que ñun marché bi lañ am mooy suñ kër fi la ñuy foree di dem yóbbu suñ kër ko mooy suñ lépp kon su marché bi yàqoo ñun la yàqal yàqulul monsieur le maire yàqulul keneen ñun ñuy nekk ci biir marché bi la yàqal ndax monsieur le maire ak ñeneen ñi fuñ nekk fu nekk ngeen fa nekk ak seen kilim ñun marché bi day taa amuñu dara loo xam ne mën nañu ko fay defal place yi bii nii ak xaj yi tamit dañu ñëw waxal ñu ci place bii su fi jógewut ñun danañ ko saafara suñ bopp te avant ñuy dëkk di saafara suñ bopp nañ ñëw ñoom ñuy defal yoon ñu def yoon slogan bi la di jub jubal jubanti moom la nag commerçant yi nga xamante ni ñu nekk foofu ci marché central bu Kaolack nekk ca mbaaru cere doon nag addu ci place bi nga xamante ni nemmeeku nañu ko mu yees ci seen gox boobu lee ñu gis na nag loole nag day takka tembe li nga xamante ni moo di dem bi ak dikk bi ba tax na nag ñu ci interpellé bu baax a baax maire bu commune bu Kaolack di Serigne Mboup mu ñëw jubbatiwaat rang yi fii ci marché central bu Kaolack ndangaan Matar Gueye nag doon délégué par intérim nag ci ñi nga xamante ne bi ñoo ëmb délégué yi ca marché bu Kaolack mu ngay daal di xam ne nag ñoom duñu nangu mukk daal ñuy tabaxu place ci kaw foo xamante ne bi ab yoon la te nag kilifa yi bu ñu ca àddu ñoom dinañu sóobu ci ab ñaxtu ba ca bërëbu mairie bu Kaolack kàddoom ci waxukaayu Alioune Badara Diop li ñu leen di xamal nag mooy lenn barki dem gis ngeen li xew marché géej lañ fa yàqule daanaka mat na milliard moo ko waral mooy genre yu mel nii kese moo ko waral seet fu la neex nga toog fa te kenn du la ci jox ndigal kenn du ko seet ndax jaadu na pour nga war fa toog wala déet loolu mooy li nga xam ne tey jii moo ñu fi dajale bi ci des nag dañuy lancer alerte mairie bi di ko commencer ci monsieur le maire nga xam ne combat bi waa marché central de Kaolack les délégués les usagers du marché ñëpp taxaw nañu ngir xeex ko te fii lii premier pas la mooy dinañu taxaw wax ba addina bi yëpp dégg ne lii ñu wax du dëgg du yoon te lii luñ war a xeex la mu jóge fi kon li ngeen wax mooy bu ñu demee ba fii ak 72 heures buñ fi jëlewul lii ñun danañu bind préfet danañu bind gouverneur s'il le faut sax ñu bind le premier ministre bi nga xam ne moom mooy le garant de jub jubal jubanti su ko defee loolu bu fekkee ne mën ta am danañu organiser benn marche boo xam ne marche bi yëpp dinañu génn taxaw baare mairie bi bu soobee yàlla kenn du dem kenn du dikk ba keroog ñu ko fiy jëlee borom place bi saisir nañ ko li mu wax mooy xamal nañu ne moom def na demande dugal ko mairie mais mairie xamal ne képp ku dem secrétariat bépp demande boo fa dugal na la leer na ñoom danañ ko jël mais fekk tontu wuñu la ba nga am gain de cause la nga bëgg a def xam nga ne waroo ko def te ba léegi tontu wuñu ko amul autorisation amul dara kon li war a am mooy na fi jóge premier pas la su fekkee ne autorité juguñ ci xeex ko ndax seen légalité kooku ñoom la waaye loolu bu fekkee ne toog nañ bàyyi ko mu jàll bu soobee yàlla fépp fu neexati waay rek dana fa samp daaj fa wala mu tabax fa te loolu dafa war a arrêté mais jafe-jafe yi kay gis nga ko mu ngi nii
baare na yoon lii lépp ci yoon wi la bokkoon gis nga daanaka genn wàllu yoon bi léegi moo fi des ñaari nit sax mënatuñ fee jaar te fii oto sax mënoon na fee gaare waaw ñëpp loo leen kenn ku nekk leen nee leen lii bu fi jógewul man dinaa seet fu ma neex ma daaj fa réew nag bu fekkee noonu la war a doxee ab dëkk bu fekkee noonu la war a doxee ay ca nañ ca dem en tout cas ñu li ñu war def lépp danañ ko def li ci des nag kilifa yi ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo yor responsabilité yi lu wax am nag tontu dina ca dikk Lamine Ndaw mi nga xam ne nag moom mooy délégué principal marché central la bu Kaolack mi nga xam ne nag waa marché ba moom la ñuy joxoñ ne moo daal di samp place ca kaw yoon ba daal dinay addu ca place boobule ak lan moo tax mu daal di koy samp foofu kàddoom ci waxukaayu Alioune Badara Diop. li ma ci njëkk a teg rek mooy du samay ñooñ mooy ñi waxoon ne doo fi falu ñi waxoon ne duñ la jiital ak ñi demoon ak man ma gañe leen ba tey ñoom ñooy xool fan la ñuy seetse pour dóor pour man ma déstabiliser beneen bu ci desit mooy ñi nga xamante ni bëgguñ jàmm suñu diggante ak mairie bi ñi nga xamante ni à chaque fois bu tiraillement amee suñu diggante ak mairie rek ñoom si la ñuy profité wala si la ñuy exister ñoom mais heure bu jàmm amee rek ñoom dañuy fay moo tax buñ gisee fu ñu porox ndool rek dañ ciy porox ndoolu pour mën a création donc ñooñu nag yaakaar naa li may wax ne da tuuti nañ pour wax ne ma yii mën a koo def parce que ils ne sont pas légitimes parce que marché bi faluñu leen donc du ñoom ñoo am prérogative boobu beneen bi ci des mooy marché bi domaine mairie la mairie mooy joxe moom mën a nangu bu fekkee ne li ma fa teg mairie xool nañ ne lii ma def jaaduwul boobaa buñ ne ma dindi ko ma dama koy dindi parce que autorité bi moo am compétence boobu waaye nag du ay nit ñooy jóge fi rek ñëw dama lii danga koy dindi loolu yaakaar naa loolu du kenn beneen bi ci des mooy lan laa def li ma def mooy man foofu maa fa nekkoon vers les années 2005 2006 ba 2007 3 ans yooyu maa ko def foofu ñoom ñii di wax ñëpp kenn nekk foon bi ma fay nekk foofu garabu déem moo fa nekkoon garabu si déem bi ñu demee ba garab gi dee gars yi def ko tuurukaayu mbalit am na benn waa ji ambulant nga xam ne day yen andi kees jën bu ñëwoon kees jën bi foofu la koy wàcc bu ko wàccee foofu bu jaayee pare mbalit yu jën bi waa seen tur bi fa la koy sotti man maa xeex ak moom ba waa ji bàyyi loolu ginnaaw gi gars yi téere bu ñu balee fa la ñu sotti seen mbalit taalibe itam buñ leen tuurloo mbalit au lieu ñu yóbbu ko si bag ba mais buñ jàddee ci ruq ba rek fa lañ koy sotti foofu salte ma dem nettoyé ko ba mu set wecc gis ne fii salte bi ak xet gi il faut que ñu protéger ko si laa ko nettoyé ba mu set ma gis ne espace bi ëpp na sax place man soxla ma espace bi yëpp mais am na distance bu ma soxla muy 3 mètres sur 2 ma bind sama lettre demande parce que citoyen bu ne am nga droit demander suuf bu ma gisoon fu mu war a dëkkee am naa droit demander ko fu ma gisee fu mu war a liggéeyee am naa droit demander ko te yaakaar naa foofu du propriétaire kenn nit musu koo moom te itam nekkul ci kaw yoon te itam nekkul ci kaw canal comme ñett yooyu yëpp yàlla dimbale na ma gis naa ne nekku ci te ma gis ne am naa ci soxla te citoyen la mën naa ko demander bi ma jëlee cadre li ma soxla dem bind sama demande yëpp ko secrétariat maire yi ñoom nag nee nañ monsieur le maire moom ko jox ñu ngi sosal monsieur le maire loolu amul musuma toog ak monsieur le maire wax ak moom ci lu wàll dem noonu ca wéyalu kàddu Lamine Ndaw naka mu nga cay daal di setal deru mairie bi teg ca itam naka di xamle ne moom daal dafa yëg ne rek doomu dëkk bi la te itam naka war naa ami ay place naka ca marché boobule teg ci itam naka tudd na tur di wax ne daal ña koy joxoñ kenn ca ñoom bokk na ci ñi ko bëggoon ab jaay place boobule wéyalu kàddoom ci waxukaayu Alioune Badara Diop. amul kenn ci mairie bi koo xamante ni dem naa ci yow wax ne la lii dama ko bëgg musul am bu amee rek nañ génn defiyee ma musul am man maa jàpp na citoyen la si marché bi laa bokk am naa soxla ci espace bi te mën naa koo exploité di ko dundal ma jàpp ne am naa droit boobu ma demandé ko def ko noonu jotuma ko sax tabax zeng la daa fa def parce que amaguma autorisation de construire moo tax ma def fa zeng en attendant di xaar ba ki dama am autorisation de construire waaye nag li ñuy wax ne dafa baare yoon yow demal nga sa bopp te gis ngeen xam nga ne baarewul yoon yooyu yëpp ñu doon nag damaa yàpp ne ay nit la ñoo xam dañoo dem ba fay parce que maire bi lañ toppoon di tappale di leen wax lu dul dëgg ñooñu dem nañ ba xam ne ñii liñ nekk du nekkul dëgg marché bi tamit amuñ fi benn njëriñ donc ñu jàpp ne war nañ mën a xeex mais nag li ci gën a danger mooy bi lii xewee moom Matar Gueye damay tudd turam daf ma oo ne ma dama la soxla rakk sax la ma wax mu ne ko waa grand mu ne dama la soxla mu ne ko mu ne ko waa maa ngi ñëw ma ko damay dem sax Adala Juma mais su ma ñëwee dinaa ñëw sa place bi ma jógee Adala Juma ñi biwuma sama kër damaa ñëwaat marché ñëw place am bi ma ñëwee mu ne ma affaire bi yaa ko fi def mu ne ko maa ko fi def mu ne ma li tax nga def ko fi mu ne ko mais dama ko soxla maa ci am soxla ma def ko mu ne ma nag li nga def erreur la parce que da ngaa waroon ñëw man am naa sax place bii jaay ma jaay la ko ma man soxla ma place boobu ngay jaay mu ne ma kon espace bii nga yor xam nga sama espace la man nga waroon ñëw ma jaay la ko mu ne ko loolu amul lii moom moo ko ba di ma ko jaay te man damaa jëndul jëndaanu ma fu ma gisee fu ma mën a demandé du ma dem di jëndi damay demandé lii ma jël ko parce que citoyen la te am naa droit def demande yow léegi la moo tax nga bëgg maa jaay fii yow moom moo ko bëgg ma koo jaay mu ne ma kon naa ci xëpp suuf mais xëpp suuf lan mu ne ma naa ci xëpp suuf te dinaa la xeex te wallaahi nii la ma ko waxee ma ne ko xeex ma mu ne waaw ma ne ko léegi loolu loo ci gagné mu ne ma xaw ma de xeex rek la ma ne ko waa ci xeexal am yàlla bur ñàkk yàlla bur waaye de toutes les façons yow moom tuuti nga pour xeex ma te gëm naa ne yow mënoo maa xeex man li may def dama koy def ci yoon c'est-à-dire nag système de diabolisation dafa am yoo xam ne dafa ñaaw ñun marché bi ñoo ko bokk sosalante baaxul wax ju ñaaw baaxul man kenn musumaa gis ma jëlee fa jaamul jaay ko ci marché bi kenn musumaa gis nit génn àdduna ma jël place am ginnaaw njabootam toog ci te yooyu yëpp xew na fi taman maa doon xeex loolu kii ku fi mës a génn àdduna sa njaboot xamuñ ne am nga fi dara su ma gisee nit occupé ko maa koy toppatoo ba njabootam jotaat si kon man yaakaar naa du ma def loolu. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
juróom-ñeent fukk yu toftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan xarale yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew ñu dem ca beneen xibaar réewum Sénégal naka at yi ñu weesu nag mu am ay ndaw yoo xamante ne bii ñàkkoon nañ ci seen bakkan ñi jëlee fii ay gaañu-gaañu yu métti ñenn ñi sax naka caabi faytee leen gannaaw mu jëm naka ci wàllu politique ak manifestation yi nga xamante ne bii amoon na fi nguur gu yees gi naka daal di taxaw jukki koppar ngir teg ko ca mbir moomule laaj ga nga xam ne moo ca samp mooy ndax koppar googule njabootu ñi nga xamante ne bii ñoo ñàkk seen bakkan ñoom ñoo ko moom wala it tamit nag ñi nga xam ne caabi faytee woon na leen gannaaw ca la ñu bokk Aliou Ndao doon député ca pencum ndaw réew mi la ñu cay teewlu. Dure journée de labeur. dama bëggoon dellusiwaat ci mbiru indemnisation des victimes des manifestations politiques parce que démb interpellé nañ le ministre mais tontu bi mu tontu doyul il a juste donné le montant initial mooy les 8 milliards ak bi ñu réajusté bi ministère de l'Intérieur defee le réajustement les 5 milliards yi des ñu aboutir dama bëggoon laaj d'abord sur quelle base le ministère de l'Intérieur wàññee montant bi mu jógee de 8 milliards à 5 milliards ensuite mu wax ñu ñan la indemnité yi concerné parce que am na ñoo xam ne dañu am seen mbokk bu ñàkk bakkan seen bakkan am na ñoo xam ne dañ leen dóor bal wala ñu blessé leen gravement ba mënatuñ seen bopp dara am na ñoo xam ne ñoo ci ëpp dañ leen a tëj injustement pendant longtemps génn leen sans procès ni rien du tout sans compter ñi nga xam ne dañoo yàq seen i bagages te bëggoon nañ ministre bi préciser ñu est-ce que 5 milliards yi ñoom ñëpp la concerné wala une partie la concerné may rappeler ne le collectif des détenus politiques adressé nañ benn lettre aux députés pour ñaxtu ci montant bi nga xam ne moom lañ ñoo jox mooy les 800 millions et quelques nee na bi ñu ko calculer chacun se retrouve avec 400 000 francs information bi ma jox mooy que bi ñu defee calcul bi chacun se retrouve avec 400 000 francs man je pense que ñun nous avons un devoir à l'endroit de ces gens-là parce que ils se sont battus pour le projet ñàkk nañ seen bakkan pour le projet gaañ nañ leen pour le projet ils ont été emprisonnés pour le projet je pense que su ñu ba toll fii dañ leen war a gëstu dimbale leen jàppale leen dañ mën a dellu siwaat waaye en tout cas sentiment bi ñu am ñoom actuellement nii mooy que état bi daf leen di abandonné fi mu ne nii te loolu ce n'est pas bien du tout loolu maa ngi rappeler aux autorités que ñu gëstu particulièrement ñi nga xam ne dañoo rey seen doom ñu wala ñu gaañ leen wala ñu tëj leen injustement ci kaso bi pendant longtemps daa ngi daal ñaan ñu gëstu leen ndax actuellement ñu ngi traversé benn moment de désarroi li may wax dama ko xam parce que mon propre fils a été emprisonné il s'appelle Lamine Ndaw donc jamono ji dañoo mer ba futt nag donc asalaam. Cheikh Diba moom nga xamante ne bii nag moom mooy jëwriñ ji ñu dénk wàllub finance ci biir réewum Sénégal daal dinay àddu nag ci mbirub li nga xamante ne bii moo di koppar googule ak ruumandaat ga nga xam ne moom moo ci daal di am ci nag ñu ne koppar gi nga xam ne moom la ñuy jagleel victime yooyu lii daal dañu koo bëgg a wàññi kaddu jëwriñ ji lañ cay teewlu. Concernant l'assistance aux ex-détenus autres victimes de la période préélectorale loolu nag bu ma ko lié ak li ñuy wax ci inondation yi parce que yëpp ay forme d'assistance la ma wax ne kenn waxul ne ministre de l'Intérieur dafa ne 8 milliards la woon dañ koy def déedéet loolu kenn waxu ko ministre de l'Intérieur xalaatuloo sax ministre de l'Intérieur ses préoccupations au quotidien mooy Cheikh naka lañuy def très rapidement ñu wut ay tentes pour faire face comment faire en sorte de pouvoir avoir des hôpitaux de campagne très rapidement pour ces gens donc nekkul ci wàññi bi xaw ma fu mu jugee doon naa wax wàññi mais c'était pour faire la différence entre ce que nous avons prévu dans les inondations et ce qu'il y a en termes d'assistance effectivement aux ex-détenus et sur les ex-détenus travail bi c'est le ministère chargé des solidarités de la famille et des solidarités moom mooy pilote liggéey parce que foofu la ñuy gérer yu mel noonu un comité a été institué par arrêté numéro 17450 du 30 juillet 2024 sous la coordination donc de ce ministère. Lan mooy kiyam, c'est prendre en charge les victimes. 112 dossiers ont été déjà approuvés et 99 dossiers déjà pris en charge pour un montant de 108 millions de francs CFA. Les travaux se poursuivent pour l'identification de 268 cas les plus urgents et le rassemblement des documents y afférents, c'est-à-dire que mooy les rapports médicaux, tout ce qui peut justifier effectivement que le concerné fait partie des victimes ak justifie tous les éléments justificatifs nécessaires. Le travail n'est pas fini parce que travail commission yi dafa xaw a nekk aussi liggéey bu am solo boo xam ne da nga war a fexe ba du am ay passagers clandestins ba noppi kenn ku nekk da nga war a fexe ba li nga koy indemniser par rapport à l'enveloppe globale mu nekk li nga xam ne moom la yeeyoo parce que ñëpp yemuñu ay niveau ou ay degré véritablement de victimisation. ca wéyalu kàddu jëwriñ ji nag di Cheikh Diba mu nga cay daal di xamle beneen koppar gu takk goo xamante ne bii nag daañu ko jox ñi nga xamante ne bii ñoo di victime yi ngir nag ñu gën leen a mën a jàppale ba ñu bokkaat ci
ci biir réew mi wéyelu kàddoom lañ cay teewlu. Prévoir nañu aussi une enveloppe de 250 millions sous forme de transfert monétaire à toutes les personnes figurant dans la base de données établie par l'ANSD en relation avec le ministère de la Justice et les représentants des victimes. Pour le moment, il y a 1875 personnes yoo xamante ni identifié nañ leen liggéey bi bu continuer ku ci nekk da nga xam sa situation réelle après li ci war sa diggante yow ñu kii ko. Une prise en charge psychologique aussi est prévue parce que nit ñi am na ci ñoo xam ne am nañ député yi ko doon wax toll nañ foo xam ne tey soxla nañu ku leen accompagner ba mën leen dugalaat ci société bi ba fi ñu jaar mu bañ a leen amal yenn traumatisme yi. xalaat nañ aussi naka lañ leen di réintégrer ñenn ñi naka lañ leen mën a trouver une réintégration professionnelle. Alors je vais en profiter aussi avant temps bi di jeex pour répondre à une question que je trouve importante de Guy Marius Sagna concernant les agents du PROMAF pour dire que ñooñu ay agents yu ñu amal njëriñ lañu ay agents yu ñu amal njëriñ lañu bëri naa ci ay xarit liggéey bu am solo la ñuy def impôt ay chauffeurs ay ingénieurs ay data scientists ay techniciens yu am solo dañu permettre ñuy am ay recettes yu am doole ñooñu nag danañ leen jël. On rajoute 5 minutes, monsieur le ministre. On a fait une liste déjà de 50 personnes sur 215 parce que ñoom ñëpp 215 lañu 50 personnes jël nañ leen ci ñoo xam ne saisir nañ ministère de la fonction publique pour dire ñii kat ñi ngi ñu amal njëriñ bis bu recrutement amatee nañ leen ci bàyyi xel léegi au fur et à mesure ay recrutement di am ñu xool naka la ñuy absorber cet effectif là ba am 215 yëpp waaye en attendant et depuis très longtemps personnellement je veille à ce que les salaires de ces gens arrivent à date. Directeur général du budget avant may nekk ministre dama ko daan sonal à chaque fois pour que les revenus arrivent à tomber à date loolu dañ koy continuer yamatuñ foofu ñi ngi fexe ba avantage yi agents yi di am progressivement naka la ñuy fexe ba ñoom ñu koy am fi mu nekk nii dañuy dem restaurant yi avantage yi ñu jox doomu agent impôt yi dañ leen koy jox pour seen i doom ainsi de suite c'est-à-dire pour dire juste que nous sommes dans le processus inchallah suñu objectif mooy comme yooyu ni nga ko xalaatee ñu bëggee ko noonu directeur général des impôts domaines bëggee ko noonu ñu apporter leen véritablement tout l'accompagnement nécessaire ba ñu dugg nekk ay agents de la fonction publique au même titre que yeneen agents yi ñuy liggéey loolu. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum Bawol ba jàpp Waalo ñu dem ca beneenub xibaar mairie bu Kaolack nag samp projet ngir defar nag ay pavage nag ci diwaan bu Kaolack ngir nag diwaan bi gën a mën a suqaleku ca liggéey boobulee nag daal dinañu tàmbali projet ba Amadou Ndiaye mi nga xamante ne bii nag moom mooy ingénieur génie civil ci mairie bu Kaolack lañ cay teewlu. liggéey bi tey dañuy defoon plateforme bi dañu déparé projet bi sur 1 mètre linéaire de 160 bi ñu paree dañuy defar plateforme bi escarifié bi ñu paree nag ñu def appro après dafa doon étalé dem bi ñu paree étalage bi dañu arrosé dañu escarifié arrosé bàyyi ko mu fanaan bu bët setee nag dañuy wax gradeur bi mu ne war a ñëw defar plateforme bi ñu mun a compacter arrosé commencer la mise en œuvre pour les bordures. le projet pavage pour dañuy jox un tronçon pour un premier défi ñu démarré ko sur 1 mètre linéaire sur 160 mètres sur une surface de 1200 mètres chaussée bi 8 mètres de largeur la sur un trottoir de 1 mètre 50 de part et d'autre moom la ñuy réaliser nii pour que à ce que ñu mun a dee de la main d'œuvre locale au niveau de la jeunesse de Kaolack ñu mun ci gis seen bopp au lieu que ñuy dem jël ay entreprise ñuy liggéey projet yi ñu seet ni suñu première évaluation c'est 1200 mètres carrés mairie suñ ko liggéey ba pare ñu mun a jël yeneen tronçon def ko comme tronçon bi ñu jël la voirie le tronçon alliance vers la zone dem biir marché bi outre gouvernance bi boobu la ñuy réaliser dafay am bordure am pavage épaisseur pavage c'est 10 centimètres oto yëpp mun nañ ci jaar camion yi mun nañ ci jaar oto yi ndaw mun nañ ci jaar amul benn problème waaw yombal nañu liggéey bi vraiment loolu moom vraiment moo tax liggéey bi yomb ndax suñu naroon a liggéey ak temps bi ñuy liggéey ak coût bi muy revenir ça sera très cher donc le fait que ñu am ay enjeux yi ko mën a liggéey vraiment loolu dañuy saluer le maire sur ça loolu moo tax aussi le projet bi mën a gaaw dañuy jox le timing pour nga xamante délai yi ñuy jox ñu mën ko revenir à 100% ñu mën a atteindre suñu délai yi exécuter les travaux à 100%. non jafe-jafe amu ci ndax lépp luy daw fi mu toll nii ci terrain bi c'est au nom de la commune employé ci commune bi lañ bokk engins yi commune bi moo ko moom waaw donc ñun vraiment projet bi projet commune la suñu projet la projet Kaolack la ci gis naa population bi jaar aussi ñu gis seen bopp vraiment rapport ak bi ñu ko commencé ak léegi yàlla rapidité daal gaaw na. ñu dem ca diwaan bu Touba mairie bi nag daal dinay woote budget 2025 nag lu toll ci 20 millions ak ñeent nag la ñu daal di yokku ca li nga xam ne moom la ñu jukki woon ci atub 2024 ñu daal di cay woon nag ñi nga xamante ne bii ñoo di conseil municipaux yëpp ñu daal di teew ngir amal ca waxtaan wu yaatoo yaatu Touba Mamadou Moustapha Mbaye la ñu fay fekk ji. mairie bu Touba kon mujj na woote budget 2025 am conseillers municipaux yi dajee waxtaan ci bu mel ni kon ci atum 2025 yokk nañu 20
fukki millions ak ñeent ci la nga xam ne jàpp nañ ko ci atum 2024 Serigne Sidi Mbacké premier adjoint au maire. Le projet de budget primitif de l'exercice 2025 soumis à votre examen s'équilibre en recettes et en dépenses à la somme de 6 millions. budget bu Touba ñu ngi ko wote mu mel ni kon mu ngi toll ci juróom-benn milliards yu toftal juróom-ñeenti téeméeri millions ak tuuti mu mel ni kon buñ ko xoolee diggante daaw ak ren ñaar fukki millions ak ñeent yokku nañu ci. mu mel ni kon koppar yi nga xam ne yóbbu na ko ci wàllum fonctionnement bi mu ngi toll ci ñaari milliards ak yu toftal daanaka téeméer boo jël fanweeri ak ñett. 675 millions 555 mille, soit 38,36%. mu mel ni kon budget bi ñoom conseillers municipaux yi daal dinañ koy jàppandal waaye mënees naa jàpp ne téeméer yi nga xam ne ñoo waroon a teew juróom-ñaar fukki ak juróom-ñaar ñoom ñoo ñëwoon foofee te juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar yi juróom-ñaar fukk ak juróom-benn yi rek a wote kenn ki daal dafa wax ne moom ci jëmi boppam daal document bi nga xam ne dañ ko ko jox dañ ko yoro jox te it gis na ne ñi nga xam ne ñoo war a joxe document yooyu dafa mel ni kon li nga xam ne texte yi sàttoon na ko duñu sàmmonte ak moom Ahmadou Bamba Fall di wax ne loolee tax mujj voté budget bi ba wunu Moustapha Mbaye Touba Alfayda FM. ñu wëy dem ca diwaan bu Kolda ak ñi nga xamante ne bii ñoo di kilifa yi nekk nag ci wàllu douane gi daal di tàmbali nag li nga xamante ne moo di tàggat ci yokk xam-xam ci ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy saytu wàllum kaaraange tali bi ak yoon yi ci nag ñuy gën a mën a gëstu ci mbiru jëfandikoo yi nga xamante ne bii baaxul te ñu koy faral nag di ko tasaare ci gox yeeg goxaat yi Malang Diédhiou moom moo nekk directeur régional douane nationale zone sud lañ cay teewlu ci micro Amadou Diatta. suñu administration dafa commencé di def ay formation de capacitation loo xam ne dafay yokk xam-xam suñu agent yi ñoo xam ne déjà yàgg nañu ci douane bi nan la gars yi di def pour dugal yu bon yooyu noonu ci réew mi ak yan contrôle la ñuy def ñun à côté nan la ñuy exploiter renseignement bi ñu partager ko tamit ak suñu yeneen naataangoo yu nekk ay police gendarmerie eaux et forêt ak yeneen administration yoo xam ne ñoom tamit dañuy am seen présence tali wala ci zone yi pour que ñu mën a fexe ni yooyu du mën a dugg ci loolu administration bi tamit dafa ñuy gën a renforcer ci ay moyens yoo xam ne comme ay drone bu jugee rek mën nañ gis mouvement auto yi mouvement population yi ci par exemple benn zone bu ñu ciblé mais aussi ay scanner mobile wala scanner portatif boo xam ne da nga koy téye di par exemple contrôler ay auto loolu yëpp c'est pour ñu mën a baare yoon bi ñooñu ñoo xam ne dañ koy def pour am xaalis mais bàyyiwuñ ci xel ci seen activité yooyu noonu day lor population yi moo tax ñun pare nañu chaque jour di dugg ci terrain bi dugg ci zone yu gën a éloigné pour mun a xeex trafic boobu noonu occasion la pour ñuy féliciter commandant Diaw ak ses hommes ñoo xam ne ñoo ngi def liggéey bu rafet ci population yi ñoo ngi ñaan population yi ñu mën a collaborer ak douane collaborer ak police ak gendarmerie armée ak yeneen force de défense et de sécurité ak administration yoo xam ne seen liggéey mun na tax ñu barrer la route ces gens là. ñu dem ci wàllub yoon ak àtte ni ki barki démb nag ca audience chambre criminelle tribunal grande instance bu Kaolack nag ab ndaw boo xamante ni bii atam jamono ji mu ngi toll ci ñaar fukk ak juróom bi ñu ko jàppee woon nag ñu jàppee ko ci wàllub sàccub Jakarta boobu nag ay atam ñu ngi tolloon ci ñaar fukki at ci ni gi noonu it tamit nag ba ñu ko jàppee la ko waral daal mooy mbirub téléphone ga nga xamante ne bii waddoon na nag ca bërëb ba nga xam ne fa lañ doon defee mbir mi yaatal week Ndeye Fatou Cissé. jël moto Jakarta fekk ne amoo benn soxla ca adresse ba nga joxe ndax li ni mel ak pexe képp la ba mën a jot ci alalu jàmbur Amadou tey am na ñaar fukki at ak juróom ñaar fukk ba ñu koy teg loxo atum 2019 barki démb ca kanamu chambre criminelle ba indiwul benn jafe-jafe ngir nangul li ñu koy toppee ni ak tuuma ci question yeeku bërëbu àtteekaay ba doon laaj mu ñëwaat ci ni mbir mi demee doon tane ca njëlbeen ma nga ca doon jéem a génnee kii di Mamadou Moustapha mi nga xam ne moom ca laaj ak tontu ya ma nga doon wax ne ci dossier bu ni mel la ko ca boole mooy ne Amadou ci agression bi téléphone am dafa wadd te borom Jakarta bi mu agressé ba yóbbu motoom ba mu foree téléphone bi ba yóbbul ko waa police enquêteurs yi dañoo gis ne moom la kii di Amadou mujjee jokkool la waral nag ba mu ne moom loolee képp moo ko ca dugal la waaye yëgul tinul la fekkeewul ba mën caa wax dara ca ate ba nag question ya mujjee am fu mu yóbbu accusé yi ba ñu mujjee nangu yenn mbir yenu doon bañ ca njëlbeen ne dañoo juum te ñoo ngi réccu laataa ñuy ñëwaat ci xaalis ba nga
nga xam ne jotoon nañu ko ba ñu jaayee moto ba séddoo ni yeneen i mbir yoo xam ne waxoon nañu ko police ba ci sax ci seen januk kii di juge d'instruction bi xale yi nu doonoon ba ñu def jëf ji nu leen di toppee di yenn ci ay éléments yu parquet bi sukkandiku ngir sàkku nag ci juge chambre criminelle bi ñu jibal daanu pa juróomi at ci kaw accusé yi nga xam ne lu ko jiitu ca laaj ak tontu ya ma nga doon béral jëmale ci ñoom ay kàddu ngir delloo si leen ba bu ñu génnee kaso nag ñu bañ a defati leneen loo xam ne daf leen di xëcc di jëmale ci délinquance disqualification di ak coppite ca la nga xam ne moom lañ leen doon toppee ci njëlbéen di li nga xam ne tamit ma nga ko doon requérir une fois n'est pas coutume gannaaw réquisitoire ndawal ministère public avocat ya doon défendre accusé yi doon wax juge bi ne ñoom nag d'accord nañu bu baax ak kii di procureur kenn ca ñoom di maître Abdou Jalikan ne ñaari accusé yi doonte ni def nañu faute responsabilité parents yi ña nga ca ndax dañoo laji ci éducation ba ñu leen jox ni responsabilité société bi nga xam ne joxu leen benn opportunité ba ñu mën a dëggal seen bopp te loolu yépp nag su amee mu ne kii di justice daa war a ñëw non pas pour sanctionner waaye ngir gàgganti te foofee la problématique de la rationalisation de la peine bi procureur doon wax di am sens ba ñu cay xaar mu ne fukki fan ak ñett ci weeru décembre atum 2019 la ñu leen jàllale woon ca prison ba ak mandat de dépôt ndax chambre criminelle bi dana topp parquet beeg défense bi féexal ñaari accusé yi di Amadou ak Mamadou Moustapha ak peine boo xam ne nag tëdd nañu ko ba noppi lay tukkee ca seenu procès ni verdict bërëbu àtteekaay ba ne dana ko joxe ci audience bu ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru janvier ñeneen ni ay accusé yoo xam ne nag ci date boobee la ñuy xam dogalub yoon jëmale ca mbir yi nga xam ne moo waraloon seenu taxawaay ca kanamu chambre criminelle bi barki démb ci talaata ji di ñaari accusé yi nga xam ne ñaari dossier yenn fa càmbar te jëm ci mbirum viol soxal na leen kenn ka viol lañu koy toppee di loo xam ne da koo weddi ci ab xale bu jigéen boo xam ne nag fekkewul àtte ba ndax ci diggante bi dafa génn àdduna ka ca des di ab tailleur boo xam ne viol détournement waaye tamit ne dafa séq ak xale góor ni moom amoon fukki at ak benn ca jamono jooje di acte contre nature ci ñaari dossier yooyu yépp nag chambre criminelle bi bu dëggalee culpabilité accusé yi daan ba leen di xaar mën naa egg yées mbaa ëpp fukki at ak juróom yi nga xam ne parquet bi sàkku na ko ci seen kaw. xabaar yi bitim réew. xibaaru biti réew yi Aliou Badara Diop maa ngi lay dalal. maa ngi lay ziar baax a baax soxna Mariama xibaar bitim réew des ko door nag ci réew bu Maroc wax ci nag nouvelle proposition de réforme bu code de la famille bi nag ginnaaw bi nga xam jot nañ nemmeeku nag benn communiqué boo xamante ni nag jëwriñ ñi nga xam ne dénk wàllum justice bi nekk foofu ci réew bu Maroc nag di Abdel Latif Ouad bi moom mi la nag jot na nag àddu ci li nga xam moo di situation bi ngi mel gën ca fës na li nga xam moo di réforme bi ñeel li nga xam moo di wàllum code de la famille bi nga xamante ne gën ca fës lii lee nag di wàllum mariage yi nga xam ne koy faral nemmeeku nag ci mineurs yi mu jàpp ne nag mbir moom la war na doon loo xam ne ñu war a jubbanti la ba tax na nag jot nañ amal nag benn toog waxtaan ngir ka mun a amal benn coppite goo xamante daan jëm ci li nga xamante ni moo di farna boobule ba nag ñu mën a yokk li nga xam moo di âge bi nga xamante ni nag ndaw ñi moom war nañ ko marié wante tamit li nga xamante ni moo di wàllum ndonno gi. xabaar yi bitim réew. dem ci réew bu Mozambique nag wax ci lu toll nag ñaar fukk ak benn doomu aadama yoo xamante jot ñàkk seen bakkan nag ci ay violence post électorale yi nga xam jot nañ ko fa nemmeeku nag ginnaaw bi nga xam jot nañ amal li nga xam moo di élection présidentielle foofu ci réew bu Mozambique nag te ki nga xam moo di parti au pouvoir bi li di parti di Frelimo ñoom ñoo jël li nga xam moo di raw gàddu nag ci lim bu takk boo xamante ne foo ko natt weesu na ko lii nag mu des si jàpp ne doon na situation boo xamante ne moo indi ay jéye yoo xamante ni nag doy na waar lool ndaxte nag toll ñaar fukki doomu aadama ak benn jot nañ ñàkk seen bakkan ci ay violence yu métti yoo xamante ni nag jot nañ ko fa nemmeeku ci jamono ji nga xamante ni nag lii di conseil constitutionnel moom jot na joxe li nga moo di confirmation maanaam résultat définitif yi nga xamante jot na tuppee ci li nga xam mooy élection présidentielle yi foofu ci réew bu Mozambique. xabaar yi bitim réew. Ukraine la ñuy dem wax ci li nga xam moo di situation bi am ci diggante réew bu Ukraine ak réew bu Russie nag ginnaaw ci loolu jot nañ nemmeeku nag ni ngi di démb ci àllarba gi nag réew bu Russie na jot a lancé nag ay missile nag lu tollook juróom-ñaar fukki missile ak lu tollook téeméeri drone yoo xamante ni nag jot nañu ko nemmeeku nag foofu ci réew bu Ukraine ci jamono ji nga xamante askan ñu ngi doon def li nga moo di seen fête Noël ñu koy nemmeeku nag ci ñaar fukki fan ak juróom ci weer décembre bu ñu nekk lii nag mën si jàppane doon situation boo xamante ne bu jéggi dayal ndaxte nag jot nañu ay nemmeeku yoo xamante ni nag mbiru doy waar la ba ay doomu aadama jot si ñàkk seen bakkan ñu jàppane nag fitna ji moom mu ngay gën di wéy ci réew bi Ukraine. xabaar yi bitim réew. jërëjëf soxna Mariama fii la ñu am ci xibaar bitim réew yi yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla ñu may jàmm jaa ngeen jëf. xabaaru tàggat
tàggat yaram. xibaaru tàggat yaram yi Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu. Mariama Ba maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dooree ak championnat d'Angleterre ci Boxing Day bi fukkeelu bëccëg bekk juróom-ñett Man City di laaleeg Everton tey ji Bournemouth di laaleeg Crystal Palace bu ñetti waxtu jotee Chelsea di laaleeg Fulham bu ñetti waxtu jotee Newcastle di laaleeg Aston Villa ci boobule waxtu Nottingham Forest di laaleeg Tottenham ci boobule waxtu Southampton di laaleeg West Ham Wolverhampton Manchester United bu juróomi waxtu jotee ba teg fanweeri simili doon Liverpool di dalal waa Leicester loolu bu juróom-ñetti waxtu jotee lay doon njiiti réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom nag dalal na daal di félicité bu baax a baax daloo njukkal ñaari athlètes yi nga xamante ni def nañ ay jaloore yu rëy moom mooy champion du monde yi ci wàllu MMA di rëg-rëg ak ki nga xamante ni moom mooy Tafsir Ba ñoom nag jot nañ leen ci audience boo xamante ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence moo leen dalaloon. Sénégalais fépp fu ñu ko joxee condition yu mu briller rek mën na briller lu kawe njort waa réew mi moo tax dama leen di delluwaat félicité madame la ministre accompagnement bi ci discipline yooyu c'est important. lu kontaan rek di sant yàlla bu baax a baax di julli sonante bi. ci boobu la ndaje moom mi rëg-rëg sax daal di ci profité wax li tax combat am ak doomu Cameroun bi di champion du monde bi di François Ngannou li tax mu yàqu ak li ci xew yëpp moom rëg-rëg la ñuy déglu. moo Francis man ma ñëw ñu taxaw noonu neente jàmm santé Francis moo jël sama numéro photo ci téléphone am envoyé ma ko ma jëmul yesterday rek photo envoyé texte na ma di xool si lan laa nekk ak yooyu mais boss bi mu waxee mu ne man fi ma nekk Francis Ngannou foofu la waroon a njëkk a ñëw mais problème bi 3 millions dollars moom mooy tax seen diggante mu dem PFL est-ce que comprendre léegi mu ne ma yow sa boss bi dafa xaw a compliqué quoi góob ni maag yow dinañ mën a xeex quoi ndax sa boss bi daa bëgg xaalis nii la ma ko waxee ma ne ko non bu fekkee ñoom ñoo koy tëgg kay mën nañoo bëri maag yow mu ne man aw ma problème pour bëri ak yow comprendre mais man li ma gën a mooy maanaam ñu yëkkati Afrique ma ne ko non problème dañuy yëkkati Afrique after ñu fight après ñu boole maag yow yëkkati Afrique anaka ay nit moo ne ñu naa mu ne ma ok no problème léegi nañ wax ak gars yi ñu xool est-ce que nañ mën a nekk waaye si loolu lañ nekkoon après benn compagnie espagnol contacté nañu comme Leyti la contacté ñu dem am ak ñoom ñu jógee Espagne ñëw fii teeru bi am ak ñoom meeting ñu wax ñoo leen ba lu ñoo wax dara da ngeen yëkki 15 millions de dollars dugal ko si aw kàndu ngeen doog a marché combat yi lu mu dee Ngannou da ngeen ko fay nangam ak nangam comme partage xaalis bu quoi sama man ñi ma yor ligue bi may xeex yor seen contrat ñooñu dañ leen di jox lu mu dee 3 millions dollars ak ñeneen ak ligue bi ñoom Francis nekk mais ñoom Francis ak sunu ligue ak gaaj yi mën nañ kaa boole tëgg nga mën a day si kaw si ñaari liggéey nangu ko ndax ñaari liggéey man moom ma sama bopp Francis Ngannou tey moomul boppam est-ce que comprendre nga. ma ngoog Mariama Ba li ma gënoon a fa ci xibaaru tàggat yaram yi jaa ngeen jëf. li ci yéene kaay yi L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf. li ci yéene kaay ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé. lan bikum jàmm bëggante sàmm bakkanu doomu aadama moom la way jàngu bi nekk ci réewum Sénégal daal di digle ci seen kàddu yi ñu yëkkati ci feetu Noël bi Le Soleil yéene kaay moo ñu ko xamal lii yéene kaay dëggal ko ne chrétiens yi jàngu bi église bi feetu Noël démb 25 décembre biir Sénégal yépp seen kàddu benn la te mooy xoote wàllu jàmm nga xam ne ci la lépp xaj Monseigneur Benjamin Ndiaye moom fa caa yokk di ñaan sénégalais yi ñu sàmm bakkanu doomu aadama ndax fa foor laneen lu foor ci sénégalais yi mooy xaalis bi ñu war a liggéeyee réew mi 2025 fañ ko doon wote ci assemblée nationale Le Quotidien yéene kaay na état bi nag fa rattrapé kuye de waaye Aïssata Tall Sall député bokk ci kujje gi moom fa ñaawlu nee na loi de finance bii fa illégal jaarul yoon yéene kaay bi ne ca biir loi de finance ba nag 6 milliards fañ ko fas yéene jox ndàmpe ko ñi nga xam ne fa ñoo loru ci fitna ji fi amoon ci jamono ñaxtu yi ngir Ousmane Sonko ak bi ñuy waaj a wote Le Public yéene kaay na waa man faay laajte 6 milliards yooyu ñan lañ ko war a séddale maanaam faay laajte ñan ñoo nekk ay victime ak ñan ñoo nekkul victime ñan ñoo ca loru wala ñan ñoo ca loruwut les si ko yéene kaay ne Abdou Mbow député APR moom it fa joxe ay xibaar keroog ba ñu amal wote loi de finance boobu ci assemblée nationale fa wax ne gars yi nguur gu bees gi ñi ngi waaj a jënd ay oto yu bees tàq jox ko député yi naka noonu fañ leen a waaj a yokkal seen salaire yi ñoom député yi Vox Populi ne dégg bu mag te xam doole ci wàllu finance fañ ko seetlu ci loi de finance boobu maanaam hay bor yu mag ak salaire yu bëri yu ñu war a fay leer laneen lu leer ba yegg ca nañ
nañ ja mooy na Barthélemy Diaz foree gum na new benn yoon xam nga fa joxe woon ñaari kalaame bu njëkk ba ca conseil constitutionnel ngir dàq bañ ko dàq ca assemblée nationale jaarut yoon mu bëggoon conseil constitutionnel teggi daan boobu ba tax mu mën a demaat assemblée si du quotidien nag fa ñoo xamal ne waa conseil constitutionnel attekat ya fañ ko wax na ko ñun fa ñoo incompétent ci sa requête bi maanaam mënuñu cee yëy yàbbi yéene kaay bi ne kon kay Barthélemy Diaz daanu na ñàkk na xeexam bu njëkk ca delluwaat assemblée nationale léegi nag benn ko dese muy sànni tàccom bi mooy recours ba mu dugal ngir ñu delloo ko ca mairie bu Ndakaaru boobu nga xam ne fañ ko faa kajji moom génne ko fa jaare ko ca préfet ba tey si du quotidien ne voilà mairie bu Ndakaaru boobu fi mu toll nii takk deree fañ faa fees dell ca buntu ba fa ñuy saytu kan moo war a dugg ku warta dugg ba tax nag bureau municipal ba fa ñoo xoo njiitu réew mi ak njiitu jëwri ni ñu àndi ci saafara ngir yàlla leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne réewum Sénégal askan wi fa ñoo nekk ci choc maanaam bopp yu hubu ndax kàddu yi nga xam ne Cheikh Oumar Diagne fa koo wax Tribune yéene kaay moo ñu ko xamal info yéene kaay na Cheikh Oumar Diagne kay xab dég la boo xam ne fa nekk ci tànk njiitu réew mi Jomaay Fay faa ragal na seppi sànni rekk ko ci musal de laas yéene kaay na ko moo taxit kàddu mi mu jëm yii ñu bëri fañ cee mer ndax Cheikh Oumar Diagne fa wax ne tirailleurs sénégalais ay traître leen ndax ñoom tirailleurs yooyu ay sénégalais lañ ak yeneen doomu réew Afrique yoo xam ne tubaab bi français yi fañ leen a jëloon jox leen ay ngàndaay ñu topp suñ sëriñ si di leen rey ñoo rey Lat Joor Jóob ñoo rey tamit ay sëriñ daara dëkk yu bëri ñoo leen taxal lépp ngir lu neex tubaab bi ba bi ñuy dem bitim réew ci guerre mondiale bi di xeexal France nekkutoon ngir Sénégal de déedéet lu neex tubaab bi ñib see nag laaj seen xaalis tubaab bi bañ leen koo jox ba pare boom leen kon moom Cheikh Oumar Diagne nee na fa ñaawlu loolu tubaab bi def nag muy boom moom mu boom tirailleurs yi ndax du dëgg du yoon waaye ñoom tirailleurs yi fa ñoo war askan wi ndax fañ doon xeex askanu Sénégal di leen rey wax jooju nag fa merloo ñu bëri ba tax fañ ko porter plainte ña ca def pétition lañ sàkku ngir président Diomaye kajj ko football te réew mi yéen a kaay Cheikh Oumar Diagne kay ginnaaw kàddu mi fi yëkkati woon jëmale ci kilifa diine yi léegi nag tirailleurs yi ñoo ko dese fa caa wax wal fajir yéen a kaay na nekk ci nguur daal wax coow li juddu ñu lay xattaake ak ay kàddu yu doy waar njuumte yi fi mu toll ni fa gën a bëri ak coow li wër Cheikh Oumar Diagne ak ñeneen ñu mel ni moom nekk ci nguur gi point acti yéen a kaay na Cheikh Oumar Diagne kay kàddu yi fi mu toll ni fa fararari saaraar ba taskatu xibaar ya nekk bitim réew ña ngi cay wax li ni mel nag fa tax njiiti réew mi Diomaye Faye fa am pression ci naka lay def ak Cheikh Oumar Diagne la mu def moom ki fi nekkoon gendarme Ibrahima Dramé mooy yóbbu ci yoon général Moussa Fall ngir ñu jàpp ko teg ko ay daan ndax la mu ko def léegi ko yéen a kaay nee na ko waaye yow tamit de gendarme boobu Ibrahima Dramé sa démb fa laa dab te sa démb nag fa mel ni xam na ci yu ñaaw de du lépp rafet de la ñaaw dëgg nag ba yegg ca lool Marème Faye Sall ki fi nekkoon jabaru njiiti réew mi Macky Sall moo ko def ak magam Mansour Faye yoo réer yéen a kaay yeggee ñu ko yow seetal fa xam ab dëkk bu ñuy wax ngundum ma nga ca département bu Dagana Marème Faye Sall daal ci jamonoy Macky Sall fa faa dem ñu jox ko fa lu ëpp benn million ci mètre carré maanaam suuf naka noona tamit Mansour Faye moom it fa faa jël lu ëpp benn million boo leen dajalee daal ñoom ñaar ëpp na ñaari million gu mètre carré ci suuf soo xam ne askanu fañ ko soxla ñoom ñu jël ko xaaki moo ko yoroor yéen a kaay na lii fa ñaaw te fa jéggi dayo libération na ko faa lay wax man tamit leneen lu ñaaw ba yegg ca lool ci jamonoy Macky Sall la xamee ca suñ ambassade ba nekk Ottawa maanaam Canada diggante 2019 ba 2023 fuñ faa jël ñaar fukki million ak juróom benn yu manqué tuuti kelentaan jox ko ab jardinier koo xam ne maanaam jardin ba la doon toppatoo ndax prime plus de 25 millions aay loolu fa garaaw leneen lu garaaw ca Air Sénégal la xamee mooy jafe-jafe crise yi bu jéggi dayo bu mag ci wàllu koppar xaalis buñ ca wax roppalaanu Sénégal boobu ñuy wax Air Sénégal dootu naawati de yow seetal Air Sénégal fa xam boru ba ëpp téeméeri milliards ñu ne déetawaay juróomi avion roppalaan lañ xam ba pare xam lu ëpp juróom benn téeméeru liggéeykat maanaam roppalaan bu nekk téeméeru liggéeykat ak juróom fukk ñoo ca nekk loolu foog ngeen ne jàmm la ba tax yéen a kaay bi na suqaliwaat Air Sénégal pour mu jógaat du yomb de leneen lu nar te yomb moo yëngu ba nar a am ci wàllu wér-gu-yaram santé waa F2S fa ñoo nar a dem geraw bañ na duñ liggéey diggante le 3 ak le 4 janvier l'évidence yéen a kaay moo ñu ko xamal tàggat yaram jaraaf bu Dakar kaaf fa koo teg daan yu métti ci fitna ji fi amoon bi waa ISM Algérie ñëwee woon fii ñu doon football yéen a koy fàttaliku coow la ak jàppante ba ñeenti match jongante yoo xam ne kenn du ko fekkee huis clos la donte ñaar yi source la moom lañ teg jaraaf ñu ne déetawaay fañ koo xalamaan lu ëpp fanweeri million mu war koo fay l'observateur moo ñu ko xamal ba tey yéene kaay bi fa ñoo xamal na feetu Noël yi fa xam ñoo xam ne fañ cee profito ngir def ñaawteef sàcc agressé yaa ngi dégg jënd dorog ak naanum sàngara di def yu bon ba tax takk der yi fa ñoo teg loxo ñaar téeméeru doomu aadama ak ñeent fukk ak ñeent ci guddi 25 décembre waa ma ne xanaa loolu de mooy li ñuy wax naan ñiy feetu Noël ak ñiy raas déem duñ benn guddik feet yi ay 25 décembre ak 24 ak 31 décembre yi lu nekk ci xew de waaw tooxi doona bu nekk ñu bëri ci lañ koy def occasion la fañ ciy profito ndax li ma ci xam mooy dee leen feete ci biir kër yi bañ a génn mbokk yi li ñoo fi rusé woon ci ay xibaar Alfayda FM juróom-ñeent fukk yu toftal la benn xibaar yi ma feggoo woon ci koko di sekk keneen ci machine bi ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye ñu ñaan rek yàlla mi borom jàmm ku mu may jàmm nga am jàmm yal na yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm mbokk yi cant ak ngërëm ñeen na leen woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda
Alfayda FM jërë ngeen jëf. xibaar yi ak Mariama Ba.